ahousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yéen mbokk yi suivre seen bii di Darou Rahmane TV ci seen émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi tey ñu indi leen kenn ci njabootuk Serigne Touba gi ñu di ko wax Serigne Abdoul Khadir ñu war cee ànd ak Serigne Lamine Diop di jàmbaar di borom xam-xam te it def na ci Serigne Abdoul Khadir ay taarif yu am solo ñu bëggoon bala ñoo dugg ci waxtaan wi ñu am luñ ci barkeloo ànd ci ak Serigne Abdoul Ahad Touré. ahousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yaa la kan ni am ngeen fi kenn ku nekk kenn muy Seexu Jiili yaa la kan ni am ngeen fi kenn ku nekk kenn muy Seexu Jiili moo doon imaam ja kay doomi daam ja ka doon maam ja moom Seexu Jiili alistiqaama jikkoom la ndaama bindam la daama di kaat di jiili tawhid ju ko jul sunna su mejjul ak xol bu gëkkul kenn du ca jiili du takki gàllaaj du janni koy laaj doonul ku ñuy ñaaj moom Seexu Jiili du takki téere du xoob du cawri du ñaan lu bayre moom Seexu Jiili du takkaay xaaw di tiimi pittaaw du ñaan ci luy naaw sànni ko jiili du ñaan ci xombu du sangu xambu diine la xambu moom Seexu Jiili du takkaak fas du sarxe aw fas te jublu jaafas lenn de jiili du taaji njaq ñu di ko séq du sarxe séq ngir fegu jiili du danki nakk ngir na fe nekk moo tax ku nekk warmaal na jiili du xëy wisum ndox jël be jënam sox du fay lu ay wax moom Seexu Jiili du leble day may du able gàddoo katayle du jikko jiili duut xarum yor def ko ci biir kër foog ni da koy aar ci lenn jiili buy muslu it cat du mocca kay jat di ñaan lu ngir jot bakkan ba jiili laa wax ci jiili taxul ma jeele teku ko boole amul ci jiili yii ñaar fukki mbir ku wëri sëmbër daw fii ba dem Mbar ngir sóoru jiili day mujj rekk daw ne bàyyi naa yow kii yoon wi mi aw wéet na ci jiili tawhid yu sell sax ca ni cell ba jàll mi ngi woon ci jiili tawhid yu sell sax ca ni cell ba jàll mi ngi woon ci jiili subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Touré njàng mi am na solo lool di jaajëfal tamit Serigne Lamine Diop mi def taalif bi kon Serigne Lamine Diop ñu bàyyi la ak kàddu gi nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokki julli ñu leen nuyu di leen siyaare ci jotalikaayu xibaar gi nga xam ni day tasaare nit ñu baax ñi ak di tasaare islam yi tuddee ko Darou Rahmane TV muy jotalikaay gu am solo goo xam ne itteem mooy liggéeyal yàlla liggéey yonent bi liggéey Serigne Touba ci bépp anam boo xamante ni ab jullit dana jariñu ñu taxaw ca ñuy ñaan suñu borom defal leen lu kawe seen njort ba fu ñu bëgg àgg fépp ñu àgg fa kon ñu ngi leen nuyu baax a baax yéen mbokki jullit yëpp. jërëjëf Serigne Lamine ginnaaw bañ la fayoon yoo ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Abdoul Khadir suñ ko waxee nag ci côté waajuram bu góor waajuram bu jigéen bëggoon a xam kañ la gane àdduna ak fan la gane àdduna bëggoon a xam fu mu jàngee ak ñan ak ñan ñoo ko jàngal akub tarbiyaam bëggoon a xam tamit ay réalisation bëggoon a xam tamit relation yi mu amoon ak ñi mu jamononteeloon bëggoon nañ tamit nga ñëwal ñu ci ay jikkoom ndax gis nañ ne yow sax def nga ci ay taalif yu am solo ba tuddee ko carte d'identité Serigne Abdoul Khadir. waaw Cheikh Abdoul Khadir moom yaakaar naa waajuram wu góor moom ñu naan xan yoon ani taarif ndax Seexul Xadim ñëpp xam nañ ko waajuram jigéen it soxna Aminta Bousso Kanni lañ koy wax soxna Aminta moomu waajuram mooy Serigne Bousso be ak soxna Jaara ñoo bokk waajuru góor ak bu jigéen. waaw Cheikh Abdoul Khadir
mi ngi gane adduna ca Ndaam fa la gane adduna ci atum 1914 ci la gane adduna bi mu jàngee moom mi ngi jàngee ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko dalal jàng bi ko sëñ Ndaam Abdourahmane Lo dalalee jàng ginnaaw bi yóbbu ko Gédé bu ñu koy bëgg jox ko Serigne Mbacke Bousso jox ko ku ñuy wax Serigne Birahim Ndiaye Serigne Birahim Ndiaye moo ko àggaleel alxuraanam Serigne Birahim Ndiaye mooy waajuru Baye Serigne Ndiaye Gédé boo foofu la sëñ Abdou Khadir àggaleel alxuraan wàllu xam-xam bi it jàng nañu sëñ Mbacke Bousso jàng nañu sëñ Mat Dem mu njëriñ waaw Cheikh Abdou Khadir moom bi nga xamante ne nekk na fi li doon ittee mooy taxaw ci li ñu naan baatu istixaama googu dañ ci def génn xasida goo xam ne xëy na xasida gi dana mën a junj lu bare bari dafa bokk ci askan wi ñu tudd ndax soxna Aminta Kanni mooy waajuram Kanni nag day xeet woo xam ne dafa am sëriñ Masamba Kanni ak soxna Aminta Kanni ñoo bokk waajuru góor ak jigéen moo tax ñu ahlu Kanni nag yu xam ne ñoom loolu la doon tuddee ñu defoon ci génn xasida indi ci jikkoy Cheikh Abdou Khadir yaa ahla Kanni am ngeen fi kenn ku nekk kenn muy Seexu Jiili moo doon imaam ja kay doomi daam ja ka donn maam ja moom Seexu Jiili al istixaama jikkoom la ndaama bindam la daama dikkaat di jiili tawxiid ju koojul sunna su mejjul ak xol bu gàkkul kenn du ci jiili du takki gàllaaj du jànni koy laaj doonul ku ñuy ñaaj moom Seexu Jiili du takki téere du xoob du cawri du ñaan lu bayre moom Seexu Jiili du takk ay xaaw du tiimi petaaw du ñaan ci luy naaw sànni ko jiili du ñaan ci xomb du sangu xamb diine la xamb moom Seexu Jiili du takk ak fas du sarxe aw fas te jublu caa fas lenn di jiili du taaji njaq ñu di ko séq du sarxe séq ngir fegu jiili du danki nakk ngir na fi nekk moo tax ku nekk warmal na jiili du xëy wisum ndox jël béjjinam sox du faylu ay wax moom Seexu Jiili du leb du leble day may du able gàddoo ko tayle du jikko jiili du wut xarum yar def ko ci biir kër foog ni da koy aar ci lenn jiili buy muslu it cat du macca kay jat du ñaan lu ngir jot bakkan ba jiili laa wax ci jiili taxul ma jeele te ku ko boole amul ci jiili yii yaar fukki mbir ku wëri sa mbër daw fii ba dem mbar ngir sóoru jiili day mujj rek daw ni bàyyi naa yow kii yoon wi muy aw wéet na ci jiili tawxiid ju sell sax ca ni cell ba jàlle mi ngi woon ci jiili ñaar fukki jikko la yoo xam ne sunu borom doo ko jagleel te gisuñ ku feneen moo tax bii ñu tudde ko carte d'identité ndax dañoo wax ne boo ko waddaloon siin it danañ ko fa ba ci kër Sëñ Abdou Khadir njër ko musul takk gàllaaj du takki téere du xooba gëb cawri du takk ay xaaw du tiim petaaw du taaj njaq it ñu di ko séq du sarxe du leb du leble fi day joxe waaye musul leb ndax nee na leb jiitu yàlla ci mbir la kon jikko yi ñaar fukki jikko la yoo xam ne yaakaar naa dana mën a leeral lu bari ci ay jikkoom waaye yoonu murit moom kër yëpp la daa dem defoon naa ngan yi nga xam ne fa lay teew nga xam ne dëkk bi day def kër Sëñ Soxna bu alxames jotee nga xam ne du jàngale lay dem yendu fa daana dem Daaru Minam daana dem kër Sëñ Fallu di dem kër Sëñ Murtala kenn ku ci nekk it waxtu nga xam ne mi ngi jëf ngan nga bu jotee maanaam day daal dikk du ko bàyyi benn waxtu ba tax na sax Sëñ Seex Gaynde Fatma daan def ñetti weer yu ne mu dem gane ji ko am na bis boo xam ne ngan gi dafa jege si fekk Sëñ Seex nekk Maroc waaye Sëñ Seex daf ne dafay ñëw fekke nganu Cheikh Abdou Khadir gi ci këram ndax neen Sëñ Abdou Khadir bu la ganasee nga fexe ba mu bàyyi sunna bu mu waroon def neen du dafa jaarati te Sëñ Seex neen la jàpp na ne boo ko bàyyee ñi mu fi bàyyi mën naa am dana am sunna bu mu bëgg a def rek
ñu gàllankoor ko te neen loolu mën naa gàllankoor ngan gi nga xam ni moo la war def si. daana dem it ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a sori daana dem fu mel ni Lappe daana dem Kër Ma Ñaaw daa dem Sagata dëkk yëpp fenn fu ci nekk daana dem fu ñuy wax Njaañ di fa gane ji daana dem ba Mbirkilaan di fa seeti mbokk mu ñuy wax sëñ Ibra Busa Mbirkilaan daana dem ba foofa moom daal nga xam ne bàyyiwuloon fenn dëkk yi ci Touba nag quartier bu nekk daana fa am koo xam ne dana ko fa dem di ko seeti te it nag loolu yi ba tey maa ngi ciy wax lu bari ci nit ñi li koy gàttal Cheikh Abdou Khadir maa ngi wax feneen ni Sëriñ Abdou Khadir Mbakke mooy woote ay waleen ku yor bor na fay tey bor te sëñ bi lebal na leen. Cheikh Abdou Khadir lim lebal jullit yi kuy tudd da nga koy woo mais nit ku gën a àddina da nga koy woo nit ku tudd wopp da nga koy woo nit ku faatu yi dañ koy woo kon ñett yi nga xam ne moo la doomi aadama yi di soxla woo benn bu ci nekk Cheikh Abdou Khadir dajaa def lu rëy ba tax kenn ku ci nekk da nga ko amel bor moo tax ma ne ku daa tudd da nga koy woo ku daa tëdd da nga ko woo julleeg tàdd dañ koy woo xanaa bor bi leer na leen kon moom ñëpp la lebal bor bi mu lebal mooy képp koo xam ne nii yàlla dogal nga gane àddina dañ koy woo mu tudd ko képp koo xam ne dafa ni tëdd ba munti jóg fa mu nekkee dañ koy woo mu ñaan ko mu wér julleeg tàdd mooy julleeg néew kon julleeg néew googu bu dikkee dañ koy woo kon mel na ni képp koo xam ne jamonte na yow rek lebal na la bor kon moom sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la fi nekkoon dox ba kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak moom dañ ko féetale woon loolu ba fi Sëñ Abdou Lahad nekkee dafa ko féetale woon lépp lu jëm ci diine ji ñu ko yaa koy taxaw waaw xam nga Sëñ Abdou Khadir moom bu dee dëkk moom maanaam baax daal la ci am ak fi ñuy wax bustaan moo ngi fële ci Darma waaw ndax doon woon koo xamante ni wàllu googu ak yëngoom jëmoon na ci loolu ndax yor na daara yu jàngale alxuraan ci Baxdaad rek nga xam ne alxuraan lañu doon jàngale waaye wàllu mbay ak yu mel noonu bi nga xamante 1981 la ko Sëñ Abdou Lahad defal gor bu ñuy wax fële ci Darma ñu jox ko Sëñ Mbàkke Soxna Lo mu goroon ko loolu yooyu tool rek la ci amaat moo tax. waaye Sëñ Abdou Khadir moom jikko ñu war a jànge ci moom dafa bari ndax bi ci jiitu mooy yaakaar naa maa ngi ko wax soxna si démb ne ko fonkub dël maanaam bu fekkee nit ñi dalaa jox rendez-vous moom Cheikh Abdou Khadir su fekkee dalaa jox rendez-vous waxtu wa jot su desee ñaar fukki minute moom day jóg ndax nee na waaw foofu bi la di inal hada kaana masulan nee na yàlla daa wax ci alxuraan ni dañ leen laaj dël bi ngeen dëloo nit ñi bu yoman xaamee dañ la koy laaj te nag nee na nga woo nit ñi ba ñëw yow mi leen woo ñu dikk fekkuñ la fa muy day xew ci jamono ji nga xam ne dafa jamono ji dañuy wax ni da ngay gis koo xam ne bu dee woote sax day toog ni laajal ba xam nit ñi teew na ñoom déet suñu nekkoon nit ñi teew nañ ñëpp teew nañ mu soog a génn Cheikh Abdou Khadir loolu da ko dañu woon loolu kenn waru ko def ndax yow mi woote yaa foo di jiitu ba tax na korite tabaski gii sax nga xamante ni dañ naan 9h la ñu julli Cheikh Abdou Khadir bu 9h moins 10 jotee day wax ne nañ dem ñu ne ko waxtu bi kat jotagul daa mel ni teel na mu ne suñ génnee fekk weñ gi mënut a dem muy oto bi su boobaa dañoo war a dox dem te war nañoo natt li ñuy dox suñ ko doxee ba àgg fekk waxtu bi jot te bu fekkee oto bi paan na kon buñ dee dox maanaam ba dañuy àgg waxtu weesu te waroo woon nii ba noppi maanaam ñëpp teew nga bañ a teew noonu moo xoon sax am na bis mu def ko nga xam dafa génn woo Gede Ja mi nga xam ne moo doon chauffeur bi yàlla dogal bi ñu duggee ci oto bi amul essence nga xam daa génn dox googee ba mu àggee teewul mu des 7 minutes wala juróomi minutes kon ku fonkoon rendez-vous la fonkoon yor jikko joo xam ne loolu ñu bare bare nañu ci roy nit ñi lu mu la wax it noonu la koy defee ndax bu fekkente ne tey jii am na loo xam ne da ko war a defal suba da lay jox ni la bu gannaaw suba nga ñëw fa ma defal nangam nga xam ne balaa suba dana sàggoo loola bay wut ko jamono ji nag nit ñi bu ñu la joxoon rax tey ne la bu tisbaar na nga fa ñëw bu tisbaar boo ñëwee dañ naan la dangaa teel a ñëw ak tisbaar a ngi soog a jot te kon yow mi la ko noon tisbaar mu teew fa dangaa war a ñëw balaa waxtu waa jot am na ku fi jógoon ci wetu Tambacounda ñëwoon fi dañ ko war a ci jikko ju baax mooy kooka dafa amoon këram di jàngalekatu alxuraan yàlla dogal mu leboon aw jiwu nawet bu baaxul mu amee borub téeméeri junni mu dikk fekk Cheikh Abdou Khadir fële ci bustaan ne ko man kat damaa yore woon bor boo xamante ni dafa bari lool tey sama kër ñu nar koo jël Cheikh Abdou Khadir ba mu gisee jëmm jë dañuy kii de li ma wax gëm naa ko ndax li ma xam ne lu dëggulu ci moom ba mu demee nag fekk Cheikh Abdou Khadir ci boppam boobu 20 junni la yor ci tool yi mu ne ko nag damaa bëgg nga toog fii ba alxames ndax alxames laay delluwaat Touba
su ma delloo Tuubaa nag li nga xam ne des na ci lii dana la ko jox ba mat sëkk daal di fab ñaar fukki junni jox ko mu ne ko su fekkee yàkkamte nga it mën naa laa bàyyi nga delluwaat ca dëkk ba di jënd sa kër del siwaat ba alxames boo dikkee mottali la ko kooku ne ko man kay man maa toog fii ba alxames ndax fii moom jaamu yàlla gi ma fi gis ak teraanga ji ma fi gis jërul may delluwaat bi Cheikh Abdou Khadir ñëwee ci Touba fekk dana kon ba ma demee Touba jox la ko ba mu dikkee ba mu daal di summi ay bëbbam daa dem jox ko la mu koy wax ba àggal ndax nee na nit ki nga dikk ko dane ko bu ñu demee Touba ma defal nangam nga ñëw Touba di summi ko naan niwel ba ma sango ba noppee ñi xam ne dañ ko jox dara képp nee na loolu daa moom da ko jàppee lu jaaraafal nga xam ne bu la diggee boo dikkee ci saas la koy def kon doomu aadama ji war na ko roy ci jikko yooyu waaw mi ngi génn àddina 1990 waaw am xam ne juróom-ñaar fukki at ak ñeent la am li ñu war a xam daal mooy jikkoom bari na bari waay goo xamante ni am na bis boo xamante ne nii yaakaar naa jaamu yàlla gi Cheikh Abdou Khadir ko tudd julli gi nag lam ca def dafa yéeme lool ndax dafa génn ci Baxdaad muy taw boo xamante ni yaakaar naa da ngeen dégg yu bari di ko nettali ndax fi ma ko bindee fii yaakaar naa li mat ñaar fukki at dafa toog ci Baxdaad muy taw bari lool ba fépp taa ba nga xam ne kenn mënut a génn ñu ne ko ne léegi dañoo bëgg nga jullee ci biir ndax taw bi dafa bari te boo génnee ngelaw daa bari mu jógee di génn jaar ci taw bi xuus ba génn dem ba mu demee ba àgg mu julli ba sëlmal dellusiwaat ni leen yére yu tooy moo gën yére yu ñu xoyam kon bu julli jotee ñëpp na dem julli ji kon fonk julli war nañ ko def bu baax a baax a baax te mel na ni noonu mu fonkoon julli kenn ku ci nekk war nga ko caaroy am na bis boo xam ne dafa doon ngelaw muy jënd ajjuma joo xam ne fii la nekk ci Touba muy ngelaw lu bari ba nga xam ne kenn mënu gis fooy jaar Cheikh Abdou Khadir bi ñu noddee dafa génn jaar ci ngelaw li nga xam ne bu la jiitoo benn mètre doo gis mbub mi waaye mu dem julli ji ba ñëw ba mu julli ji ba ñëw nee na boo nekk ci àddina bëgg a seelu naaj bëgg a seelu ngelaw bëgg a seelu taw yaakaar naa bu yemal xëy mbalkam yërmande mi yonte bi yow def nga cee naan doo ci mën a naan nga xam ne moom noonu la gisee mun na gannaaw léegi naaj beeg taw bi amul ngelawul deful dara nga dégg ñuy nodd nga toog fa nga toog ni naa toog di waxtaan sama waxtaan ba waxtaan bi jeex ma soog a dem julli ji nee na loolu kenn du ko def yàlla kenn du ko jox ab ñëdd te loolu ab ñëdd la yàlla da nga ko jox bu njël benn waxtu bu jotee fu ñu ma saa noddee ku mu mën di waxal am na koo xam ne da koo téléphoné woon benn gouverneur daani asalaamaaleykum mu ne ko waaleykum salaam daani allahu akbar mu ne ko dañuy nodd daal di coupé bu ñu nodd dina ko wax kooku ngir waajal waxtu wa kon jikko jooju war na ko ci roy moytu waaw li ñuy def daal xam naa di ñaan daal suñu borom nii ngeen def yéen waa Darou Rahmane ñu bare di ko def ndax mel na ni yéen a ngi liggéeyal diine ji ndax liggéeyal diine ji mooy seet mag ñu baax ñi fi ne woon kenn ku nekk ngeen dem fa moom dem ci ëttam seet loo xamante ne bu ñu ko waxee mu mën a jariñ waa jamono ndax ñii boo waxtaan seen jikko suñu xëyee da ngeen gis koo xam ne am na lu mu ne woon loo xam ne mën naa tax mu bàyyi loola roy ci ñoom te loolu yaakaar na lu am solo la kon daal xam naa di leen sant di leen gërëm rek li ma waxoon di leen ñaan bu baax a baax rek jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Lamine Diop waxtaan wi am na solo lool ñu ngi lay ñaanal suñu borom dolli la wér defal la tawféex ak taysir di sant mbokk yi àndoon ak Darou Rahmane TV yëpp ci seen émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi di leen jox dig daje ci seen beneen émission incha allah. سادات أموات تبكي